invitation kër gi dal maître rek la def wax té ñun ñi def ay doom gis nga li kenn waxula ko yow yaaka tek sa bëj tay ji la soga mel ni maire bi mo fu mujju yoni ci ñaari auto ñu ñoo man ko buñu déggé information ci RFM télé yépp jaar nañ fi 2h jaar nañ lima wax demb rek lay wax ni ñun ñi ay doomam ji jigéen ñu goor situation bi metti nañ ba mujj gi mënatuñ ci dara amu sax fuñu julé gi la japp amatul woon sax fan lay julé gis nga kër gi ni mu mel ni amatul woon fan la jaar salle baangi né gis nga ba paré nak filmer sa bop amatul woon fumu jaar ñu ni légui comme mom mi nga xamanteni yag na bégal doomu adamé ci xass day sëñtu way bok nan wo mbok talibé yi ak mbolim kuy julli ñu jappalé ko té yalla rek tax ndax ñun ñi di ay doomam amuñ moyen yi té mom fi toll ni mag la ñu bëgg ko jappalé sëkkël ko ndax li buñ ko manké tay ji tam bu yalla di tawaté tamit day ñëwaat bu tawon tay ji bo ñëwé na mëlon dem nga tay fékkat kon li sëkk la laaj ak défarat luñ ci way dimbalé luñ ci way jappalé bëgg nañ té digël li nak buñ ko joxul won duñ ko def mukk ndax ñëwé wuñu woté té wo waxuñu digël li ñu ngi wo Cheikh Amar ñu tay wo ndax bis bu nekk da kay jappalé ci ñaar rakay ak magal gi waye ku ñu jappalé ci kër gi fi nga xamanteni fi la jamo yalla ba ñun fi la ñu juddo ñun ñepp ba dem sey ñoo ngi ñaan ku ñu ci jappalé Cheikh Sidi Mukhtar ñu koy wo demb wona ko wolf ñu koy wo mbolem kuy mbacke mbacke ñu ngi leen ni wo ndax te xass de maam yi seen maam la doon jang ta bo ba legi teranga mustu juk ci teranga waye nak ñun ñi nga xamanteni fi mu jëm na mak ñun ñoy ay doomam waye amagul moyen yi jappale ko man ko defaratal kër gi ba situation bi ni bu ñëwaaté dootul am ndax ñaan nañ yalla mu yagg fi lool ta and ak ak wër ñun tamit ñaan nañ yalla tay ji bu ñu ko amon du ñu wo kenn da ngeen xey suba rek gis ñu defal waye dal Cheikh Amar man koy wo wat di wo diko wo wat encore une fois ñu ñëw japp ci ngir jëmmi Serigne Touba jëmmi Serigne Sadio ñu japp ci sekkal ko kër gi wala lu ko ci sopp mu def ci carte yalla gën ci bopam ñu dal am nañ ci lu metti lool waye nak yalla nangu nañ dogal suñu borom bi ndax li nit yalla la waye nak kuko dimbali ba bu ëllëgé bu tawaté du melni dañ ci contane ndax té amul lul mom mom rek la am té amul moyen bu nga défé sa mag yu goor yi ñoko dox diko wax ba heure bi ni dafa déllu waat famuy liggé waye ñun ñi nga xamanteni ñoy soxna yi jigéen ñi tamit japp bëgg nañ ñu japp leen jappalé suñu mag yu goor jappalé suñu rakki ngir yalla ak yonenti bi ak Serigne Touba ndax amuñu moyen ñom sax amuñu sax ci lu ñu japp lo xamanteni man nañ ko jappalé dimbali ko xass day dal lañu am ak alcorane te xass day ci toy nañ fa wa nañ ci japp Cheikh Amar ma lay wo ndax ma gis na bu baaxa baax ni ngay jappalé bay laaj ndax bis bu nek tax ñu koy wax waye nga jappat encore une fois Cheikh Sidi Mukhtar ñu lay wo ngir jëmmi yalla ak yonenti bi ak Serigne Touba sa mbokum talibé cheikh abdoullah ñi ngeewul khadim rasoul ta mi ngi lay wo nga ñu japp ci ndax li metti amu sa fu mu jamo yalla.